dal leen ak jàmm yéen mbokk yi faral di topp suñu chaîne bi di faral tamit di topp histoire yi ñu leen di indil tey nag mbokk yi dañ leen indil histoire bu fees dell ak i jàngale waaye tamit bu bari ay jàngat. dafa amoon benn dëkk boo xamante ni ay ginaar ñoo fa dëkkoon. ginaar yi yàgg nañ fa dëkk ay ati at dëkkub ginaar la woon. ginaar yi fa nekk ñoo màggandoo doon defandoo lépp lu ñuy def ñoom ñoo koy ànd ci seen biir. waaye mbokk yi bés dafa ñëw am genn ginaar ci biir ginaar yi dëkkoon ci dëkk booba génnoon dem di wuti lu mu dundee far yàlla dogal ci moom ab ndogal ci yoon ba muy jaan da ko màtt. waaye bi ko jaan ji màttee mu ngi def ci boppam ne na gaaw àgg ca dëkk ba ndax bu àggee ca dëkk ba ay mbokkam danañ ko dimbali, danañ ko yóbbu ci kuy lugg mu luggal ko jaan ji wala boog ñu yóbbu ko fuñ ko pikiree ba dangar gi mën a wàcc. ginaar gi di waaxu booleeg dangar gi ba àgg ci dëkk ba ko mbokk yi séenee rek lañu xam ne kii di ñëw kat am na lu mu àndal waaye xamuñu woon lu mu doon. bi mu agsee ba ci biir dëkk bi ñëpp wër ko, lan la, lu la dal, lu tax nga mel nii. ginaar yi commencé ne leen man kat bi ma demee bay wëññeeku ci yoon bi ndogal daf maa dal. yàlla daa dogal ne jaan laa taseel mu màtt ma ci tànk. naka la wax ne jaan la taseel mu màtt ko ci tànk rek nga gis kanam yi commencé soppeeku. ñoo ko jege woon commencé di arrière ndànk-ndànk. mu xoolaat leen ne leen lan la, du ngeen ma yóbbu gaaw ñu luggal ma ko. am kenn ku jóge ci biir mbooloo mi ne ko yow kat comme jaan dalaa màtt li gënoon mooy ñu bañ laa jege balaa dangar gi di ñu laalaale, te dangaru jaan moom ñëpp xam nañ ne baaxul, day reye. keneen génn ne ko li gën sax nag mooy nga génn ba sori dëkk ba nga xam ne doo lor xale yi doo ñu lorit ñun, comme yow jaan xas na la mat ba pare yaakaar naa li la deseeti bareewul. génnal dëkk bi rek balaa dangar gi di laal fi keneen. biñ ko waxee loolu mu mel ni dañ ko yen àdduna mu diis gën fi mu toog, waaye tegu ci baat daa jug won leen ginnaaw rek gëdd dem di génn dëkk bi. jéego bu mu dox rongoñ yaa ngay toq. rongoñ yi toqul ndax mettitu mattu jaan bi de, waaye rongoñ yi da doon toq ndax ni ko mbokkam yi def ak yaakaar bu tas bi mu am ci mbokkam yi, ndax jàpp na ne lu ko mën di dal bu ñëwee ci mbokk yi dinañ ko dimbali, ndax moom yàgg na leen a dimbali, yàgg naa sacrifier boppam ndax ay mbokkam. ginaar gi dem waa dëkk bi taxaw di ko xool muy dem ba sori ba séenatuñ ko. naka la dem ba làqu séenatuñ ko rek kenn ku nekk dellu ci say yitte mel ni dara mosu fay xew. dëkk ba continuer di dox nam daan doxee, kenn ku nekk ci la nga nekkoon. kenn toogatul sax ba mottalee ko waxtaan ndax jàpp nañ ne dee na bu yàgg. benn bés baaxoñ di naaw ba agsi ci dëkk ba mu agsee nuyu leen ñu fay ko. mu ne leen ndax fii la diw sàngam dëkkoon. ñu xoolante ne ko diw moomu ba mu fi jógee yàgg na de, est-ce que warul faatu sax. baaxoñ ne leen déedéet, diw moomu faatuwul de, moom moo ma tegtal fii moo tax ma ñëw fi. gannaaw bu ko jaan ja màttee yàlla dogal na dund na, waaye tànk ba moo dagg ndax dangar ga. te xam ngeen ne ku tànkam dagg mënul fàggul boppam lu muy dundee chaque jour ndax ay jafe-jafe. looloo tax ma ñëwoon ngir ngeen ñëw dimbali seen mbokk ma nekk ci xunt mais ndax sonn na. bi mu waxee loolu ñu ne tekk ba mu yàgg coow li commencé jóg, kenn ku nekk di xultu. am ku ci ne ko man de wax dëgg bëggoon na maa dem
waaye dama commencé nen te tem ma dem ba ca yoon ba sama nen yi rot du ma am fu ma ko def te duma ko mën a ŋàbb wax dëgg mënumaa dem. keneen ki ne ko man mii de noonu laa bëggoon dem jàppale ko waaye awma fu ma dénkaane sama cuuj yi dama yor njaboot gu ndaw mënuma leen fee bàyyi di dem. am ku ñëw ne ko man de dama war a wuti ab dund te mënuma ko fee bàyyi ndax kon du ma am lu ma dundee bëgg nañ ko jàppale de moom waaye yàlla daa dogal kenn ku nekk am na looy def ba mënoo ko fee bàyyi dem di ko dimbali. baaxoñ bi ne leen ñu ne ko waaw mu ne leen baax na daal di wanaat leen ginnaaw dem fekki ginaar ga fa mu nekk. bi ginaar gi séenee baaxoñ bi muy ñëw te àndut ak kenn am na déception ndax xalaatoon na ne xëy na mbokk yi buñ déggee ne moo ngi dund ba tey dinañ ñëw jàppale ko. bi baaxoñ bi agsee ne ko ñoom day liñ doon wax daanaka sax jàppuma ko xaw ma daal luñ wax bu baax waaye xam naa ne bu ñu amee jot daal dinañ ñëw. waaye bi ko baaxoñ bi waxee loolu mu am lu ko metti lool ci biir xolam waaye tamit xam na ni baaxoñ mi day defar rek ngir mu bañ a am lu ko metti wala bëgg koo wax la ko mbokk yi wax directement muy am njeexintal ci moom. ci noonu waa dëkk ba continuer di dund seenug dund ndax ñoom waxi baaxoñ ba ca dëgg-dëgg waxi picc lañ ko jàppee woon rek. ñuy dem jamono di dem ba benn bés baaxoñ bi naawaat jëm siwaat ca dëkk ba ñu seen ko muy ñëw ñoom ñëpp taxaw di xool ba xam tey lu mu indi. baaxoñ bi naaw ba agsi ci ñoom nuyu leen ñu fay ko mu ne leen seen mbokk ma feede yàlla def na ci la gën faatu na waaye nag amul kenn ku ko taxawu ma bëggoon bu ngeen amee jot ngeen ñëw taxawu ko. bi mu waxee loolu rek kenn ku nekk bay sa bopp ci suuf ñii di jooy ñi naan wuy ñàkk naa ñi kenn ku nekk di xultu di kebetu boole ko jooy. bi baaxoñ bii dem ñu ànd ak moom dem ba ca xunt ma waaye mbokk ñu fekk ñu fa lu dul ay donq ginaar ak yax fekk nañ mu dee ba nëpp. baaxoñ bi ne leen moo ne day fii laa ñëw ci yéen ne leen seen mbokk mi dafa soxla ndimbal ndax tànk bi dafa dagg gannaaw ba ko jaan ji màttee mënul wut lu mu dundee kenn ku nekk ci yéen dogal boppam ngànt tey ngeen am sabab bu mën a tax ngeen bàyyi seeni ngànt ba ngeen déggee ne faatu na ngir ñëw fii ngir taxawu ko. am ñuy jooy ci seen biir te jooy yooyu ñu doon jooyuñu ndax ginaar gi faatu na waaye jooyu rëccu lañ doon jooy ndax xam nañ ne tey jii liñ daggee seen yitte ñëw ngir taxawu ginaar gi buñ ko teeloon daggee seen yitte taxawu ko ca ba ko jaan màttee kon du génn ca dëkk ba baaxoñ ba ñëwee tamit ngir wax leen ñu dimbali ko amoon nañ occasion pour rattraper lañu defoon muy génne ko te defuñu ko. ñu bari ci ñoom gàcce jàpp leen ak kersa ñuy rëccu te fekk na booba bokk yi jëf wees na. kon ñu déggee ci ne ci bi ngay dund bari na lu lay gaar di la metti te doo gis kenn ku la taxaw doo gis kenn ku la faj waaye bés buñ déggee ne diw faatu na fu nekk waaye dina fa jóge lu mu sori dagg ay kilomètres ngir ñëw ñu dajal la wala ñëw ñu denc la bu boobaa yitte ju nekk waaye dana ko dagg ngir ñëw taxawu la te moo na ba ngay feebar amaana gisoo woon kenn. kon kenn ku nekk na bàyyi xel boppam te nekk ca lam war a nekk. jërë ngeen jëf ba beneen incha allah.